wax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. di ziare kulukum ku nga xamante ne teew nga ci barab bi rawatina suñu sang yu tedd yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa suñu wasila suñu cheikhut mu rabbi di cheikh Mouhamadou Lamine Gueye ñu koy duppee Dieu de la jeunesse moom mi nga xamante ne moom moo jàpp Seydina Aline jàpp cheikh Koumando Fen cheikh Koumando Fen jàpp cheikh Baye Libaas. ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. saxaadatu daaray nii mooy jàmm àdduna jàmm alaaxira ndax ñoom buñ fi yàggee rek léppay leer. kon buur seen Koumando Fen ñoo ngi jël mbooleem nuyoo yi nga xamante ne yëkkati nañ ko rek nuyoo yu gën a tedd nga teg ko ci suñu loxo mag ci yàlla di Seydina Aline Diouf moom mi nga xamante ne ndeysaan kenn la ci ñun mu jotale ko sang bu tedd bi di Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye. di jaare suñu grand frère bi nga xamante ne moo bàyyee ko ba ñaaxar ñëw fekk ci bés bi mu nekk lu jafe ñoo ngi koy jaare bu baax. maam Cheikh ñoo ngi lay jaare bu baax ak Baye Mendy bi xëy ni di jóg moom yéen a doon wàcc ci man ndax ni ngeen ko doon bakkee di naan rek bu dee sañ nañoo ñaan xiin yi nga xamante ne moom lañ fi doon yëkkati di ñaan yàlla mu yàgg ci axlu gi bu wër dañ koy ñaan yàlla di ko daagaan bu wër a wër ndax ni ko sang bi waxee rek toog bu amul xorom kenn du ko lekk te xiin yi gisoo ko dara la ci ndigalu sang bi rek kilifa googu nga xamante ne moom la ñu wax benn aaya di waajal Maris Njaay bi ci juillet bi sang bi nee na ñoo ngi koy jaare bu baax di ko magal di ko tatagal di jël nuyoo yi teg ko ci loxo yaa binet mu jotali ko bu wër a wër yaa binet suñu jëriñ ma yaa penda bi nga xamante ne suñu ànd ci yàlla dafa yàgg lool barke borom daaru ndax lu yàgg rek dëgg la. kon dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak saxaadatu daaray nii. kon su ko defee ñu xam ne programme bi day wéy ci lu muy wéyee ci li nga xamante ne moo waral ñu tànt def invitation woo góor yàlla yi ci lan muy kalimatu laa ilaha illallah mi nga xamante ne moom moo tax Baye Libaas bàyyi ko Tëngéej gi dem fekki Buur Sine Koumando Fen ñaaxar ci àll ba di fa jaayante lu bëgg a mot ñeenti at jàpp juróomi at. kon su fekkoonte ne du dëgg wala du ay neen la du ko jaral ndax kalimatu laa ilaha illallah mooy li nga xamante ne kulukum jaam rek war na koo fexe sàkku ci kaw suuf. moo mat na après kulukum ku nga xamante ne rek war na sàkku xam kalimatu laa ilaha illallah ak secret ba ca biir ndax lan fardul ay ni la mooy farata la ci jëmm ju ne ngir mu wëri kalimatu laa ilaha illallah farata la. jamono tollu fu nga xamante ne jaam ñi leneen dox na ci seen biir xel leneen yëngal na leen leneen gisoo ko farata la lu nga xamante ne du dëgg ji. te su fa jamono tolloo rek war nañoo tiit ci suñu bopp ndax bëri na lu nga xamante ne moo ngi xew ci àdduna bi du kenn ku dul ñun ndax amul sikk na ñun bu ñu jàggee jamono day jàgg wante ñun bu ñu jàddee rek jamono day jàdd te loolu jaam ñi war nañ cee bàyyi xel
ndax buñ doxee ba ab diir Serigne Touba juddu ci kër gu nga xamante ne mooy kër diine la fekk waajuram nekk xaadir mu dox ab diir xool ba mu yàgg mu xam ne jaam ñi am na lu leen manqué ndax bu dee njàngum alxuraan bu dee julli koor nat asaka aji maka moo ngi dox mais dafa am lu nga xamante ne mooy élément fondamental bi nga xamante ne moom moo war a nekk ci jaam bi te su baaxee léppam baax wante su bonee léppam bon te jaam ñi di julli jaam ñi di woor di nat asaka di aji maka te loolu noonu nekkuñu ko amuñu ko kon jaam yi maanaam faw ñu wax ak ñoom ci li nga xamante ne moom moo xew exactement ñu war a xam lan la ndax làkk arab bi neex na wante gisaxu ñu nampuñu loolu te bari na ku nga xamante ne moo ngi dégg riiru yàlla yi xamul exactement ñii lu ñuy wax ndax waxi nit la wala waxi dof la ndax gis nga bés bi nga xamante ne weer bi nga xamante ne si lañ nekk jaam ñaa ngi ci de mais billahi wallahi watallaahi buñ ne suba la korité wala moment bii nii ñoo ngi programme seen soirée ya woor weeru lëmb mais luñ koy tëjee mooy lan mooy ay soirée dansante ay wàllu fo yu demee noonu te waajur yi nga xamante ne gisoo ñoom ñooy seen waajur ñii ay tijaan lañ ñii ay xaadir lañ ñii ay murit lañ billahi wallahi watallahi kon weeru koor bi nga xamante ne si nga nekk am na ban effet bi nga xamante ne def na ko ci yow koor gi ngay woor ziyaare bi nga xamante ne yaa ngi koy ziyaare ci sa sëriñ li nga ne am nga sëriñ ana lu mu def ci yow kon dafa am lu nga xamante ne moo ngi daw mais jamono tey la gën a bon jamono tey la gën a jadd te jaam ñaa ngi julli jaam ñaa ngi woor jaam ñaa ngi natt asaka jaam ñaa ngi ziyaare ci sëriñ yi jaam ñi am nañ sëriñ mais tey la jamono gën a yàq kon ana lu nga xamante ne moom mooy defar jamono mooy élément fondamental bi nga xamante ne moo waraloon góor yàlla yi wàcc nekk mujjatudu jamono buñ fi ñëwee ñoom mbooleem lu nga xamante ne mooy charia yokkuñ ci wàññiwuñ ci fii la ñu ko fekk fii la ñu ko baax mais ana li nga xamante ne moom lañ ñëwoon réparé mooy xolu jaam ñi ndax doomi aadama su xolam jagee léppam jag wante su xolam jadee léppam bon wante nag ana ki nga xamante ne moo am cër ci xol ki am cër maanaam ki am maqaamay defar xol moom la sang bi doon waxtaane sang Cheikh Amadou Diop ndax maqaama googu noonu mooy li nga xamante ne moom maanaam moom la jamono télé muy jàpp ndaw tarbiya ko tarbiya yar ko yarub ruux waxuñu la yaru jëmm ndax yaru jëmm kenn ku ci xam na ne ndey ak baay defal nañ la ko wante ki nga xamante ne mooy ma lay jàpp tarbiya la mooy yar la tarxiya la mooy mu yëgee la tasfiya la mooy mu wàcce la ba nga mën a jàkkaarloog sa borom fan nga daj ci kaw suuf ba pare kenn dootu la tere wante da ngay jomb kooku cër la bu nga xamante ne yàlla du ko rangu ku nekk moo waral Cheikh Moussa ba mu ñëwee dafa ne dog naa ngeer yi ñu ne ko yan ngeer mu ne sëriñ si lu ñu laqoo di nax taalibe yi mu ne man Cheikh Moussa dog naa ko ñu yaakaar ne day caaxaan mu indi ñetti maqaama mu ne sëriñ Touba préciser ko ba mu leer wante nag gis nga ko jaamu yàlla mu ne baatub laa ilaha illallah wante nag gis nga ko liggéey mbéy mu ne yéen taalibe laaj mel man li ma leen amel ana lan la Cheikh Moussa amel mu ne yàlla laa leen amel laaj leen ma ko ma xamal leen yàlla ngeen dem jaamu ji yàlla ma jaamu ji yàlla ku njëkk a dee yàlla fay
loolu su fekkente ne sëriñ bi mënoo koo def ci taalibe bi sëriñ bi na yeewi taalibe bi gisoo ko dem wëri ko te lu ëpp tey jamono loolu moo fi tële kon dafa am lu nga xamante ne taalibe moo war a am fula ci kaw suuf ndax dama koy faral di wax saayir bi nga xamante ne si lañ nekk saayir bi boo toppee ku nga xamante ne da lay jàngal métier ab diir mënoo def ci yow métier bi da nga ko fay bàyyi sa waajur bu la dugalee école professeur bi wala maître bi defu ko lu la war da lay génne wutal la beneen école yow nga génn sa kër ndey génn sa kër bàyyi ne maa ngi dem wuti sëriñ nga dem sëriñ bi na la del julli del woor del natt asaka del aji maka war na la nax na la nax na la kon dafa am bu nga xamante ne ci maqaama bi nga yegsi muy maqaama gu suufee mu war laa jëlee ci maqaama gu suufee yóbbu la ci maqaama bu kawe kooku nag cër la bu nga xamante ne kenn moo ko jagoo kenn dong moo ko mën muy cheikhul mu rabbi min ru wa yarda ilallah fala budda lu mun a xew bu la yaree ba yegal la ci yàlla lu mun a xew amul sikki ne da ngay dugg arjana te góor yàlla yi xam na ne arjana jaam la jarta taamu weeru koor bi nii góor yàlla yi jaam ñi ñoo ngi koy def luñ ci jublu am arjana ragal safara moo tax ma naan du dëkk julli du jaamu yàlla koor gi ñu nekk du jaamu yàlla ku koy def to xamoo yàlla boo deewee yàlla mbugal la billahi wallahi watallahi kaddu la bu nga xamante ne dañ ko yóbbale ci kër diine yépp kuy julli di woor di natt asaka aji makka te xamuloo fu yàlla féetee boo deewee yàlla mbugal la kon du jaamu yàlla wante nag Cheikh Moussa dala ne dangay xam ba pare muy lan mu ne xamal yàlla boo xamee ki nga xamante ne moo yàlla boo julee yàlla nangu boo wooree yàlla nangu boo nattee asaka yàlla nangu boo tëddee di nelaw sa gisoo ko yàlla fay moo waral ñu ne nelaw borom xam-xam moo gën ko fanaan di sujoot ak ruko ba bër set te xamul yàlla ban xam-xam la nañu lijjante xam-xam boobu ban la xam-xam googu noonu moo waral ñuy ne Cheikh Moussa à l'âge de 18 ans la dajeeg Cheikh Moussa def ci moom mu dellu daaru kër Mor Khourédia Cissé di samante xam-xam bi di jaayante xam-xam bi mu dem ba gisatul Serigne Touba gisatul Mame Mor Khourédia Cissé mu lelu juróom-ñaari at yu nga xamante ne àndul ak doom àndul ak soxna mu génn ci ñetti fanu weeru koor ne yegg naa ci yàlla ba mën ci yeggale jàmm képp ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp ma yeggal la ci yàlla ba nga xam ne yegg nga ci yàlla yow yaay yegg na ne yow yaa ne yegg naa ci yàlla kon dimension boobu noonu mooy dimension bi nga xamante ne moom la jaam yi war a bàyyi xel te dem wuti loolu noonu mais jamono soo koy waxtu santoo Mbakke gisoo ko ñu ne la gisoo ko a cam du dëkk santoo si santoo caw santoo laay gisoo ko du ñu faratal say wax yàlla fayul sant yàlla fayul askan yàlla fayul julli fayul woor fayul nat asaka fayul aji makka yàlla xalbin salin lay fay yawma laa yanfa'u maalan wala banuuna illa bi ma xaatallaahi xalbin salin ku ko am billahi wallahi watallaahi te dal di nelaw weeru koor bi bu la neexee bu ko matal julli sa yoon newu si aji makka gisoo ko forme la rek li jantewuloo ko ndax sa visa bi nga xamante ne mooy sa digganteeg sa borom non borom daaru xoolal da nga koo dugal sa biir poche la des nag mooy li sang bu tedd bi def gis ku nga xamante ne kii nii dafa laq ngërmande sëriñ muy ban ngërmande cheikhul mu rabbi muy Cheikh Moussa sango Omar Ndiour laq ngërmandem mu xam ne bu wër addiya mooy ki la womat ba ne la yàllaa ngi kon amul sikk ne addiya bi nga ko laajal nii sa gore ak sa mbaax ak njàngale bi ñuy faral di jàngal moo waral gisoo nga jox ko ko wante nag moom moo ko yeyoo wante nag saraxe
ko tane maye ku la neex da ngay xutar ba ci sëriñ bi yëkkati 100 millions jox ko loolu da nga ko may du addiya jàmm da lay tarbiya tas yàlla tarxi yàlla la yëgale ci yàlla nga fëgg sa dënn fekk koñ bi di nelaw nga yeeleen ne la yéen a ngi nelaw am na lu xew loolu moom la Serigne Touba ne ama dawaamu zikru axawa akubari mun kulli makkaana muridi yuxsoo taxaw baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg mbooleem lu nga xamante ne ab murid dana ko gisa ko saxoo di ko tudd lum ci teg xat xultu zalika bila israari wala xutbaari bi sawi inkaar bii kaddu de wax naa ko te faalewu ma ku ma ci weddi ndax lan inna salatan tanha anil fasha wal munkar wala zikrullahi akbar mooy suma tontu ci li ma leen ne gisa ko julli ba saxoo baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg yow ngay murid Serigne Touba ne la saxoo baatub laa ilaha illallah moo gën a màgg nga neenal fi baatub laa ilaha illallah bëgg a dem ci ibadaat yi gis na ko borom ba xoolal forme la comme ni nga xamante ne gis na ko da nga ñëw rek sol yére ngir mun a génn wante nag aqiqa ga kooku mooy jëmm ci kon suñuy dox di jamono di dox ba ay ndaw dem wuy ji Cheikh Moussa dellu siwaat ci biir kër gi ne yaay man xam naa yàlla egg naa ci yàlla gis naa yàlla yaay jël loolu noonu neenal ko mais yaay lan la bëgg kon li nga xamante ne mooy fardul ay ni mooy farata ci jëmm mooy dox uuti ki nga xamante ne gisa ko moo la mun a yeggale ci yàlla te yegg ci yàlla bi mooy li may faral di wax rek dañoo toll ci jamono bu nga xamante ne mooy promotion soo amee gisa ko boo jëndee 500 am 1000 francs boo jëndee lii gisa ko am double bi ci jamono boobu noonu lañ toll mais amul sikki ne xam-xam bii nga xamante ne xamal nañ la ko ci diirgante weer ñaari weer ñetti weer Mame Mor Khourédia Cissé ba mu gane ci Serigne Touba da koo takk la xasaay ñetti at ñeenti at di ko liggéeyloo billahi wallahi watallaahi ñëw na jébalu ci moom de mais da koo bëgg a jëriñ moo waral gisa ko moom mu téye ko te amul sikki ne docteur bi bu ñëwee consulter la xam ne lii nii faw mu téye la amul sikki ne gisa ko da lay téye mais moom docteur bi du naan bu waxtu nangam laa lay yeewi yow taalibe bi du naan waxtu nangam yow mi feebar doo naan waxtu nangam laay ñibbi sama kër gis nga sa état feebar fu mu toll moom la docteur bi di téye ba keroog ngay gisa ko am wér gu yaram mu yeewi la nga ñibbi lu kuli ayatin li sa'iran wa batinan moo tax taalibe bu ak jiyee sang bi da koy xool boo xam kii lan mooy dëgëra feebaram exactement lu mu doon ndax ñii nii dafa am lu nga xamante ne maanaam moo tax Cheikh Moussa yéeme ndax sëriñ si dañoo daw ci li ci kaw te fàtte li ci biir ndax li jafe mooy ki nga xamante ne feebaru siis la am kii feebaru nay kii feebaru soxor kii feebaru iñaan gisa ko te feebar yooyu noonu boo ñëwee ci biir jullit yi loolu nga fay fekk mu fees fa dal muy iñaan siis rëy nay soxor mais est-ce que jaam bi yow da ngay nekk ci charia te amee feebar yooyu noonu mais ana li nga xamante ne lan moo la mun a faj nañ ko lijjanti moo waral loolu noonu kooku moom la ñuy wax docteur ruux boo ñëwee ci moom mbooleem feebar yi nga xamante ne moo nekk ci sa biir xol moom lay buddi sànni ko fële ba nga amee xal bin salim su fekkente ne nag yàlla dogal na yow sëriñ bi matoo wala amoo maxaama bu nga xamante ne mun nga faj feebar yooyu noonu dama ne gisoo ko dindi ko fii gisoo ko dindi ko fii yeewi taalibe bi
taalibe dem uti ku nga xamante ne moom moo ko mun a fajal loolu. ndax tey jii nii su fekkente ne yàlla dem na booy mbugal jaam lan la koy mbugalee mooy feebaru siis, feebaru rëy, feebaru nay, feebaru soxor. loolu moo tax gisa ko yàlla di mbugal jaamam. mais su fekkente ne yàlla dogal na amoo loolu boo mbooleem feebar boobu noonu gisa ko yow boo ñëwee yàlla amul ak yow affaire amul sikki na da lay fay. kon nañu xoolaat lu nga xamante ne dëgg nekkin moom la ñuy ànd ak sëriñ. njàngale bi nga xamante ne nag moom la fi Cheikh Omar Ndiour bàyyi muy diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba nekk na lu nga xamante ne booy na ci noppi am yi ñi nga xamante ne gisa ko ñoom dingat lii booy na seen nopp. ndax ku nekk xam na ne maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ne bërka Serigne Touba rek soppeeku def faa am. ndax amul sikk ne gisa ko ndongo yi dañ faa nekkoon di toogandoog Serigne Touba. ndongo yi dañ faa nekkoon di lekkandoog Serigne Touba. ndongo yi bu la Serigne Touba yónnee soo mënee dem nga boo dem boo mënul dem nga bàyyi. ndongo yi dañ faa nekkoon bu la joxee pour nga jàng alxuraan boo mokkalee ça va soo mokkalul ça va. mais diggante bi nga xamante ne Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ak ji Serigne Touba ku baax la wane yoonu taalibe. ndax lan moo tax mu wane yoonu taalibe ci ñetti fan ci weeru koor la àgg ji Serigne Touba ba ñaar fukki fan ci weeru koor la jébalu ci Serigne Touba. kon kooku xamoon na lu mu wër de natt na ko biir natt na ko biti ba xam ne kii li may wër moom am na ko te mun na ko te mun na ma koo jox mu sukk jaayante ak moom. keroog bu mu ko yëgalee ci dëgg ji dafa ñëw wane yoonu taalibe. bu Serigne Touba toogee ci kaw ñëpp dañuy toog ci suuf. balaa ñuy barkeelu Serigne bi day barkeelu ba pare. gisa ko ak yeneen lan moo tax moom mu indi maqaama googu noonu parce que kii dafa buddi gëtam gi nga xamante ne moo nekkoon juróom-ñaari safara. gisa ko samp ko biir arjana te amul sikki ne sang yi ñu àndal ñi kenn ku ci nekk ci taalibe dañoo buddi sa get bi nga xamante ne moo nekkoon juróom-ñaari safara samp ko arjana te jaaruñu ko ci julli jaaruñu ko ci woor jaaruñu ko ci nat asaka jaaruñu ko ci mboolem lu nga xamante ne mooy charia ci lañ ko jaaree mooy baatub laa ilaha illallah ak secret ba ca biir. moo waral gisa ko ñu sañ a taxaw ne sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu di maye góor yàlla yi ne bu doon badar dañuy dee mbaa benn góor yàlla du ñibbi. ndax lan cër ci nga xamante ne ak maqaama gi nga xamante ne moom lañ def ci ñun. loolu nag lañ tax góor yàlla nag gisa ko jëriñu ti tey mooy li nga xamante ne sang bi def na ko mooy coloré ak war ma gu dul dog ci digganteem ak kilifam. ndax góor yàlla boo xamante ne tey affaire am jag na ci pays bi mu am ci barke coloré ak war ma gu dul dog la ànd ak sangam. mais képp ku nga xamante ne tey dem nga ba mu yàgg mu am nu mu demee si liggéey bi xamal ne amoo coloré amoo war ma. te ñun ñii nga xamante ne gisa ko ñoom ñoo wuy ji baat bi ñun ñoo yor nañ suñu bët di xool. kon lu am importance la si taalibe bi mu jël sëriñam lan tàng loxo ca kala mbéj ku fàtte kala fal faleeku xuus ca kala jiite te kenn ku ci nekk nag xam nga ki la mbéj te ku la abal ay bëtam fu mu ko neex ngay xool te amul sikki na Cheikh Moussa moo ñu abal ay bëtam moo waral mu ne lu lan gis yàlla jaaree ko ci kilifa yi nga xamante ne moom ñoom ñoo nekk ci ginnaaw hakasa kon xam-xam bi nga xamante ne mooy xam-xamu gis yàlla niñ ko waxee moom mooy dëgg xam yàlla baax na xam yàlla am na mais ku naafequl gisoo ko jubadi nekkul ci yow ku nekk xam na ne gisoo ko munoo xam loo gisul foo gis teew nga doog xam googu noonu doog a am confirmation. kon xam-xam bi góor yàlla yi dañoo ñëwoon woote ku nekk indi kodam teg ndax Serigne Cheikh Moussa ñëw na ne minallaahi ilallaahi anna muridullaahi si yàlla laa jógee si yàlla laay dellu ana jaam bi nga xamante ne nam nga dellu si yàlla. mais boo delloo ci yàlla la kan nga fay fekk mais danga fay fekk yàlla boo fekkee yàlla doo ko gisam danga koy gis gitangaas hakasa mais cër la ku nga xamante nag bi Cheikh Moussa amee bu ñëwee dafa indaale gisoo ko cër ji ne gisoo ko kaay leen ma won leen yàlla ak bëti bopp mu teg ci ne yàlla laa di wone ndax lan laa ilaha illallah dara nekku fi lu dul yàlla. kon nekk na kalima gu nga xamante ne jamono bu nekk ak waxtu bu nekk nañu bàyyi xel ne gisoo ko
lu ñu àndee àndente wu ñu gisoo ko mboolem charia lu ñu àndee mooy kalimatul laa ilaha illallah